kàddu yi nag ci jiitu mooy sant yàlla bii nu yàlla mayee wér ak man dal ba ñu mën a joxe ndigal li nga xam ne ci lañu bàyyi ko démb muy matu weeru koor yàlla mu nekk suñu koor dañ ca jot a def lépp mu néew mu bari yàlla bu yàlla nangu te dencoon na ko fi yàq jekk sëriñ baa ngi ñu ndokkeel di ñu dénk nag ay kat ñu xamal ne yàggutoo ñu ngi doon séentu weeru koor mi ngi nii di ñu tàgg la muy tegtale rek mooy lu nuyoo rek tàggoon lépp loo seen bopp ba léegi tey jàpp romb la su dee loo xam ne mën nga caa yóbbante na nga gaaw ndax du nekk la muy tegtale it ba tey mooy wane ne am na weer wu mat sëkk boo xam ne yées na ci suñu dund bis ni ko tey nañu fexe ba gan googu fi ñëwoon di weeru koor gan moom mën sa ko tere lu nekk ba mu des dem nett li lam fa fekk buy nett li yàlla nañu nett li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu daan ñaan bu weeru koor di dem naan allahuma la taj'alhu aaxira al-ayyaam fa in ja'altahu faj'alni manhuuman wa la taj'alhu mahruuman mooy yàlla bu mu doon suñu mujj koor ñi nga xam ne yàlla dogal na li muy dogal ci ñoom ba noppi dërëm te ñun ñi fi deseen yàlla bu ñu xañ yoolu weeru koor bi kàddu ñaareel bi dénkaane Cheikh Mahamadou Fadul la woon daana wax ci làmmiñu boppam ba mu yàgg waxukaay ñëw mu di ko ca wax muy ñett muy ñu maasi ci tuub di sàkk sarax tey balal tuub nag su weeru koor jàllee nga xam ne lay dem na kenn ku ne xam na boppam na futtikuwaat ca ñama ko war a wax xam ne ndigalul suñu borom moo fa nekkoon waaye ndigalul suñu borom day wéy ni weeru koor yu wéyee kon boog tuub suñu borom moo ko santaane ci alquran tuubu ila llahi tawbatan nasuha wa tuubu ila llahi jamian ayuha almuminuuna laallakum tuflixuun mooy nit ki xoolaat gannaawam la ko ca wóor ne mënoon naa gën a jag mu fas yéene rëcc ko et ci tegaat tànkam yàlla na ko yàlla jàppandalal bu kenn def loo xam ne nag ci ay rëcc moo xam mu jublu ko ca wala jubluwu ko ca ba defeen yàlla du ko jéggal ahakay ku tuub yàlla jéggal ko qul yaa ibaadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allah dunuba jamian innahu huwa alghafuru rahim sakk sarax suñu borom mi ngi ñuy wax ci alquran ne ku jot ci bataaxal yonent bi ne yàllaa ko yóbbu na ko gëm te di dimbale ku mu war a dimbale ndax lii ñuy dimbale ñi ñu war a dimbale kat suñu leen ci dimbale wutit ëllëg si bi dañ koy saam see dale ko suñu ko naaw aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafina fii falladina amanu minkum wa anfaqu lahum ajrun kabir dellu wax ne yéen ñi nga xam ne gëm leen yàlla gëm gu wér dee leen dimbale ñi ngeen war a dimbale ci seen teyu bakkan balaa bëy di bëy mbuus yaa ayuha alladina amanu anfiqu min tayibaati ma kasabtum wa mimma axrajna lakum min al ard anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya yawmun la bay'un fihi wala xullatun wala shafaa kon boobu sàkk sarax yaatu na dem na ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem na ba ci lii nit ki joxe sax waa këram bi ko dunde mën na caa am yoolu joxe ak yoolu saraxe ba ca dolliku te moom laay jeexale mooy balonte xaq suñu borom nee na ku bëgg ñu di ko baal nay bale wal yaafu wal yasfaxu alaa tuxibuuna an yaxfira allahu lakum fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala allah kon boog kenn ku ci nekk na xool moroom bu fekkee jege na ko ne ko jàpp loxo te mu dëggu ci moom bu ne ko baal ma bu fekkee xam na ko ak bu ko xamul lépp ndax mën naa juum wax ci ab deram loo xam ne kooku yëgu ko te yàlla dara du la ci moom yàlla noonu yàlla koy jëggal sëriñ bi nag nee na fi ñu koy tëjee mooy ñu ngi ñaanal sëriñ Tuubaa Cheikh Mamadou Mountakha suñu borom may ko ak wér te yàggal ko fi te àggale ko naalam yépp
te saa bu geesoo nag gis ñu ci ginnaaw sëriñ bi nee na mi ngi ñaan ñu ñaanal ko sëriñ Abou Baraka moom Cheikh Mahamadou Fadal mi nga xam ne ci ay kàddoom lay waxe moo ne suñu borom bàyyi ko fi ba àggale ko ay naalam te ñu ñëpp ñu topp ci ginnaaw di ñaan mbooloo mi yëpp itam ñu ñaanal suñu Abdou Fatah mii nga xam ne moo fi toog suñu borom yàggal ko fi ba mu yàgg fee nekkal sëriñ bi moom mbooleem mbokkam yi nga xam ne ñoom la fi dandal di ñaanal jullit yëpp ci réew mi ak bitim réew suñu borom dolli jàmm ci te def naataange ci réew mi te nawet bi nga xam ne moom la ñuy jóge sëriñ bi nee na mi ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu doon nawet bu teel bu barkeel te ñu muurloo ko ak mbooleem liggéey bi nit mën a def gannaaw bu jige ci julli bi suñu borom defal ko ca barke ak yaatal ba kum ci bëgg dimbali mu mën na caa dimbali di ñaan jàmm ci réew mi bu baax a baax a baax a baax am na fi waaye ne ko yàlla gën a dolli di ko ñaan itam fépp fu ab jullit nekk ak fépp fu doomu aadama nekk di fàttaliku ci ñaan itam bu baax a baax suñu bokk yi nga xam ne dañu fi bokkoon ak ñoom nekk daaw te seen yaafus yóbbuwulee sëriñ bi nee na na ñëpp ñaan kenn ku nekk xam-xam ak ko xamul suñu borom dool yërmande si ñoom ndax kat am na su ñooñ fii la ñu bokkoon ak ñun nekk daaw wala feneen fekke bisub tey te fekke wuñ ko ren ñun ñi fi des nag du suñu njàmbaar du suñu ñawte mbaax suñu borom la yàlla nañu ko fekk déwén te mu ànd ak tal ak sago te suñu kilifa yi suñu borom bàyyi leen ndax ñu yomb àndal lañ yàlla na yàlla yàggal si njaboot gi ci kanam njaboot gi te yàggal njaboot gi seen gannaaw kàddu yooyu sëñ bi boo xam ne jottali ko asalaamaaleykum wa rahmatullah kullu am آمين آمين اللهم آمين اللهم آمين Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ affaire.